tuuma yi nga xam ne kon ñu ngi koy tuumaal sëriñu daara yi day ëpp na sëriñ yéene kaay ne dama ne tuuma yi nga xam ne kon maanaam ñu ngi koy tuumaal daara yooyee waaw ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekatu alxuraan yi day nee nañ na dak trop c'est trop lu ëpp nag tuuru de imam Serigne Mansour Samb waaw jiite nag département bu Ndakaaru jaajël joo nee na waa joojee nga xam ne kon ci doon Wakaam day dañu koo jàpp waaw daal di koy tuumaal nag muy def kon ay yëkkataan ak ay jëf yu ñaaw yu salte ci kaw gone yooyee kookee nekkul sëriñu alxuraan nekkul jàngalekat déedéet waaja kay sëriñu tariyaax la imam Samb ne waaw boo seetloo daal ay semaine a ngi nii wala ay weer a ngi ni lée daara yi ci boppam kon lañ leen di tuumaal ni lée ñaaw na te ëpp na dama ne la trop c'est trop Sud Quotidien gis nga xale yi nga xam ne kon maanaam ñu ngi leen di rey ni lée di leen yëkkataan di yegg seenu kaw waaw dama ne la looloo feeñ c'est la face visible de l'iceberg maa la ko wax de parce que yow 2018 waaw lu tolloo juróom benn junni ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom 6555 ci ay xale yoo xam ne day waaw daal dinañuy yegg si na te direction de l'éducation surveillée et de la protection sociale maa la ko wax Abibatou Youm Sibi directrice ba waaw nee na xanaa xamoo leen ne abombu social day moom la ñu téye suñu loxo nii ay lay la xale yi nga xam ne kon nañoo soxla ndimbal ni la bëri nañu lool kaaraange xale yi di sécurité bi doy na waar libération yi ne kaa ne dama ne leen gendarmerie day waaw jàppati nañu beneen njuuma laa la wax ab monstre la ca Joal mar di tali waaw waaja kay fetal la yor ta loxo tonton Louis lu doon ak ñeenti élèves yu nekk ci école Waly Diouf day la yegg seen kaw violé leen la ilaha illallah te gis nga xale yam doo tëdde day diggante juróom-ñeenti at jàpp fukki at dong la ñu am waaye Louis Georges Etcheverry am na juróom benn fukki at ak juróom-ñett laa la wax 68 ans la ilaha illallah da doon jël xale yi séquestré leen fat leen kon ca biir kër rangale leen bu yeggee ci kii woowaat ka ca des yegg ca kawam allahu akbar la ilaha illallah yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi la libération daal di nay dellu seg ñi ndey ci benn jàngalekat bu jigéen boo xam ne daal waaw moo beeta tonton Louis moo ko feeñal de allahu akbar la ilaha illallah aya bi mbang satala kurus lii ba Assane Seck day ci tribune yéene kaay waaw ne xam nga tollu waaye réew mi ci boppam fi mu nekk ni le moo doy waar ragallu na lool parce que nag wàllum terrorisme nga xam ne kon moom lañ doon wax ne le ci biir réew mi day tii dañ ko doon tii nag léegi ne tii nañ nag dëggantaan te bis bu ne tii tàngee nga kay mujj naa nekk dëgg nag bakkan yi nga xam ne kon maanaam ni ngi leen di rotal léegi ni lée doy na waar yegg na foo xam ne kon kenn mësu ko xalaat rek laa la wax xale ak soxna yi nga xam ne kon dañuy yegg seen kaw di leen violé di leen tëddee ni lée ba nuppi tamit di leen ray loolee tam doy na waar dama ne la drogue baa ngi ni lée song na kon askan wi nag laa la wax ci côté yëpp même bu dee sa kon nañ cay jàpp bari nañu ba Assane Seck yemu ca parce que waaye Sen TV ji day nee na lan moo xew ci réew mi lée Sénégal mooy réew moo xam ne kon am njiitu réewam daa mel ni daal koy saaga askanam daal rawatina ndaw yi lée nga xam ne amuñu liggéey chômeur yi waaw te moo ne gis nga xale yooyee nga xam ne dañuy chômer lenn yóbbeewu leen ko lu dul yorin gu bon boo xam ne nag maanaam moom la suñu njiit yore réew mi lée ba ñu amee indépendance ak léegi ne borom subateel yemu ca parce que ba Assane Seck day nee na gis nga borom bale bi tonton lan moo ko jàpp ba mu jël askanam soofandal leen ni lée waaye est-ce que Macky mii am nañu koy xelal di ay conseil waaye est-ce que moom tonton tamit mi ngi leen di déglu est-ce que ñooñee tamit ragaluñu wax ko dëgg en tout cas gouvernement APR bi day waaw déggoowuñ seen biir de déedéet ubbil Le Quotidien yéene kay nañu lettre bi nga xam ne nag maanaam dañ koo bindoon ngir kaas ci yoori nucléaire gi lée ak autoroute à péage ba waaw ministre des infrastructures day Oumar Youm waaw da doon ñaxtu de waaye Amadou Ba da koo bloqué maa la ko parce que maître Oumar Youm daal di ne dëggal ne kon bind nañu ab lettre ngir kaas ci gouvernement français ba lée ci taxawaayu seen ambassadeur bi nekkoon fii ci doonu Ndakaaru Ndiaye jël Diop waaye nag gis nga lettre maître Oumar Youm googee waaw ndekete mës ta génn Ndakaaru Ndiaye jël Diop ñoomee wuñ ko de lettre ba mës ta dem laa la wax yéene kaay ma jamal jàngi ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ca cabinet wu ministre affaires étrangères bu France Jean-Yves Le Drian waaw ñooñee nee nañu dañoo am mbéteel bi ñu déggee ne maître Youm kon dafa bind lettre parce que lettre boobee mësuñu koo gis ñoom tubaab ya waaw luy lii dañu ne lettre ba nag affaires étrangères la jaar dañu ko gérer diplomatiquement waaw waaye Amadou Ba ministre affaires étrangères ak service am ya day waaw nee nañu lettre boobee yegg si na ci ñin waaw waaye dañ koo delloo waa ci Youm parce que lettre ba amul yox sans objet way samba parce que gouvernement au Sénégal bi bu doon dafa mere lool ambassadeur bi lée di Philippe Lalliot waaw la ko doon a jekk mooy affaires étrangères daal di koy convoqué moom son excellence Lalliot waaye ambassadeur u France ki lay deful dara lu dul sukkandiku ci xibaar yi nga xam ne moom la ko entreprise française yi nga xam ne ñooy liggéey ci TER bi la jox loolee dong la tey man kër Macky Sall gi la samante dama géegi mel ni sulleg man le ginnaaw maire waa ko seer Moussa Sow waaw ak ñamu àndal daal nee nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir parti bi di jéem a ruube ak lu ni mel noonee danañu jàkkaarloo ak ñoom Moussa Sow ak ñamu àndal ta ko seer googe waaw woo nañu waa parti bi yëpp ñu taxaw ci ginnaaw président Macky Sall te waa ko seer nag fi mu nekk nii la ñu bëgg daal mooy ku fii jéem a yàq ko ruube ne ñëkkati ay daan lal ko sab ndodd sur quotidien en tout cas dialogue politique ba day waaw nekk président de la république nekk te président parti waaw ñi ànd ak Macky Sall day waxuñu waaw waxuñu dee le statu quo waay terminé yéene kaay ne am
amnistie na Karim Wade ak Khalifa Sall mi le ab buntu ubbeeku na de laas ne soppi ne article L31 ak L32 bu ko électoral ba day waaw société civile gi lé da ngay faxasal ab yoon na Khalifa Sall Karim Wade l'observateur ne waaye Aminata Mbengue Ndiaye day teg na ab yoonam de ngir écarter Khalifa Sall mi le ci mairie bu Ndakaaru ak ca parti socialiste way Samba maa la ko wax termine yéene kaay ne Ardo ñu ngi day ñoo lànk waaw daal dinañ koy génnee nag bàyyi nañ ko mu ñibbi alhamdulillah laaste waa ñoo lànk day waaw te nañu wàccaat ci mbedd bi day ajjuma jële di ñëw la le 28 ngir Guy Marius Sagna ñu génnee ko ci kaso bi lé waaye dem courant bi ñu yokk ñu daal di koy wàññi looloy dëgg théâtre ba kay l'observateur nee na ma nga amee na ca section recherche kon gendarmerie nationale Karbala day bokk ca nga xam ne dañuy laam-laamee ne ndaw sa doon liggéey na ca EDK oil bale dañoo yegg ca kaw waaw waa ji dee section recherche la rëcc mu waay loolu nu mën a nekk looloo am box sobli ne lu jege genn wàlla milliard ci ay faux médicament garab yi bon waaw ci fukki fan la ko douane bi teg loxo laa la wax exclusive yéene kaay ne adey bu Cheikh Bakhoum waaw mbaadu dañoo dàq nag leeral point net ci internet gouvernemental ba dañuy fayu ndax waa kër daam jëng yoo yée nañu traité nag rapport yi xam le ne yorinuk Cheikh Bakhoum baaxul le soleil yéene kaay ne Macky Sall visitam ba jeex na ca Mauritanie de waaye résultat yi amul fenn yu dox la fa def Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay ne xam nga ñiy liggéeyal Macky Sall ci wàllum koom-koom waaw dañuy weddi rek ci li ñuy weddi yëpp am Macky Sall nguuram gi lee li ñuy yore ci ay bor passé na juróom ñetti junni ci ay milliards 8000 milliards de det la ilaha illallah junni ak juróomi téeméer ci ay arrière fii ci biir réew mi rek ñu yorel ko entreprise locale yi way Samba ñaari junni milliards yoo xam ne fi ñu ko dugal baaxul université Amadou Mahtar Mbow hôpital Touba carte d'identité CEDEAO centre Abdou Diouf ak yeneen sax ñaari junni ak juróomi téeméer ci ay milliards yuy détourné ca Dubaï Turquie ci juróom-ñeenti at yi lée di weddi lu am rek la waa Macky Sall yi lay dëkkee la solo yéene kaay ne en tout cas demam ba Mauritanie daal dox na waaw moom Macky kon baax na waaye nag moom tonton jogay day na xam ne ak demu Mauritanie bi lu mu dox pétrole bi kenn mënu koo fàtte parce que suul gaz du ko teree xëy te troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën a la tëjal yóbbante États-Unis Amérique Canada xewi na lépp la Nika indi tegal leen fii avec des gammes haut niveau des produits internationalement reconnus avec Nika cosmétique les jeunes filles les plus branchées jongoma jeeg ñëpp laay waxal prenez soin de votre peau avec nos produits qui redonnent de l'éclat c'est la beauté chez Nika cosmétique des laits éclaircissants très efficaces pour tout genre de peau so white so carotte vert white belle dame àndalit ay savon lotion lait ay crème Nika bii de mooy yëpp yëpp nag ñu yaakaar ni foofu la yem mu ni produit capillaire pour seen bopp ay shampoing démêlant ay diw yu may karaw footalu muy nes yi ba si ay cheveux naturels longueur ba mën ci bëgg greffage yéen ñi wër parfum dama ni parfum de classe plus de 48 heures mu def sa yaram ci marque boo mën ci bëgg bu ngeen bëggee yaram buy nes yi teint clair du am germe du am tache noire boole ko mën a gindi ay rew lii seul la foo dem ñu xool la nga nekk numéro 1 wooteel gaaw si 77 906 55 06 wala si 70 722 99 78 ak Nika cosmétique nekk ci marché Ndiarène Guédiawaye